asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy seetaan ñu ngi leen di béggee di leen jaajëfal lépp ci Info Star nee naa leen du ay fo tey nag Vieux Niang lañ seet si Vieux Niang ñu gën ko xam si Niang Bongo Vieux nuyu naa la. pël bu rafet maa ngi lay fay sama jigéen sama xarit ah réew mi lañ wax de te réew mi yéen a ko yor fi mu toll nii maa ngi nii. Vieux ñu la doon gis si temps yee nga nekk ci seetu bi yaa ak Amina Poté jamono ji gisatuñ la si lan moo war a rupture bi lan la. waaw Amina Poté tudd nga sama jigéen sama xarit ku baax maa ngi fa ba tey de waaye damaa toogatul nag looloo tax nit ñi gisatuñ ma fa lu bari mais heure bu ma demee ba ñëw damay kon na def samay émission su ma demee sama tournée booy yi laa fay bàyyi ñoom ñooy kon na def affaire yi mais maa ngi fa kooku sama jigéen la. mais nit yi dañuy faral di naan yéen ñaar seen diggante dafa am lu ciy lëndëm maanaam danga koy jël loolu pour nga leeralal ko Sénégalais ñu xam est-ce que nekkul li diggante bi yàqu moo tax dematoo wala lan la. non non Poté sama diggante mënta yàqu ak moom ndax xam nga la ma tax Amina Poté sama diggante mënta yàqu ak moom ñaar lañ duñu kenn yàllaa ñu boole ma ak moom mu bëggal ma boppam ma bëggal ko sam bopp nekk nañ ba yàlla ubbi yoon wi ba dem na ba amatul jot man it amatuma jot mu comprendre loolu man it ma comprendre loolu mu nekk bu baax comprendre nag sama liggéey xam ne ñi ma soxla dañoo bari su ma demee tournée mais man ña fay tëgg bongo ñëpp samay rakk lañ te man maa leen fii bàyyi ni leen heure buy Poté def émission dem leen ngeen taxawul ma fa mel ni sama présence la chaque jour nit ñaa ngi fay dem xanaa ñoom gisuñ loolu kooku mënuñ jote maa moom dara. li nit yi di wax laa wax dañ ne yéen ñaar dafa am lu ngeen sekk maanaam da ngeen di génn wala génnoo ne loolu laa bëgg nga leeralal ko nit yi. naa Poté génnuñ kooku xam nga liñ naan xarit bu dem ba sax nit ñi Sénégal moom lu leen lekk lañ te waaye lu leen wax jaaxalu leen dañuy wax rek Poté sama jigéen la sama sœur la Poté mosuma wax loolu mosuma kaa wax loolu barki Seydina Mohamed télé laa toog te internet bii nii réew mi dem wër na fu ne ci àdduna bi te li may wax dama koy waxaat Poté sama sœur la comme yow ni nga doonee sama sœur sama xarit la yàlla boole maa ngi mu bëggal ma boppam lu muy def te néewut Vieux Niang ñëwal taasu ci pour moom du kontaan yàllaa ma booleeg moom rek waaw loolu la. bongo yi nga yëngu lan moo la ci poussé ak lu la dugal ci bongo yi. li ma dëgal ci bongo yi kenn du nàmp meew di gàll bineegar man doomu géwél laa su ma tëggul fecc ma taasu ma war naa mën a def lii ndax fecckat laa woon man avant Vieux Niang bongo dama daan fecc di taasu mujj gi yàlla may ma don rek ci bongo yi ma di ko def noonu la. jamono yee si ginnaaw ñu ngi gis ne da nga demoon tournée Europe tournée bi nga demoon tournée lan nga demoon parce que ñun gisuñ dañoo gisul benn li nga xamante ne moo tax ñu naan da nga demoon tournée da nga am envie jël say bongo dem Europe pour seeti say giir wala lan moo la yóbboon Europe. voilà man heure ma demee Europe bu ñu xoolee ci internet yi wala ñi nga xam ne ñu ngi topp samay snap ñu ngi gis soirée yi ma fa doon tëgg yëpp man damay dem defi ay soirée sénégalaise man su ma naree dem foofu toog Europe pour may seeti ay giir vaut mieux que ma toog ko fii ni am naa fi ay géer ba kër gi ma toog tey di def ak yow famille jénneen gi samay géer lañ du loolu heure bu ma gàddoo sam bongo dem aéroport bii pour dem tukki xamal ni dëkk ma wàcc rek nit ñi dajaloo nañ ak seeni xarit organise seen affaire mu ñëw defal leen soirée sénégalaise dëggal leen dem beneen dëkk mais demuma di toog pour wax dara ay wala ay géer doxuma ci loolu. est-ce que jàpp nga ne bongo maan Sénégal yi yaa ci gën a kawe wala parce que est-ce que ñëpp a xam Vieux Niang bongo ndax am na ñoo xam ne soo nee Vieux Niang duñ xam Vieux Niang. waaw non man maa ci gën buñ ni kawe man maa ci gën a doon taalibe bi xam nga nit ki liñ sama maam li ma daan wax rek nit ki mën naa mënul del xëy di def chaque jour lu mu mënul. Vieux Niang buñ ko waxee roi di bongo Vieux Niang buñ ko waxee moo dàq bongo ci Sénégal man mënuma dara ab taalibe laa ñi xamul nag nekkul ni ñëpp dañ lay xam tey Youssou Ndour am na ñoo xamante si ni tey xamuñ ko tey nekkul ni ñëpp lay xam tey mën nga def sa buzz di yëngal xale yi pare yi xale yi jigéen ñi ku xew leen ni Vieux Niang bongo mais tey am na ñoo xamante si ni tey yenn dëkk yoo xam ne doo fa dem boo nee Vieux Niang bongo dañ naan la xamal ko loolu ñëpp la tey pël bu rafet mu ngi réew mi info tey am na ñoo xamante si ni tey fu ne koy seetaan réew mi siiw na àdduna xam nañ ko prensa ñu ni pël ah dañ koy dégg de wala ñu ni xamuñ ko de nga nit ki ne réew mi info ñu ni xam nañ ko pël bu rafet te mu xees noonu la lenn li télé bi moo lay jaay wala yow nga jaay sa bopp tey mënoo taxaw ni Vieux Niang bongo ñu ni Vieux Niang bongo ñu ngi koy dégg de ah tam ne TFM wala tam ne kii te pël invité woon ko réew mi ñu ni xam nañ ko kooku léegi laa kërëb moo loolu moom moo lay jaay li nga nekk dee ci nekk chaque jour rek waaw. sa ambition si bongo yi lan la. ambition dem xam nga dañuy école danse dafa am dem ba yor ci école nag Sénégal
ak bitim réew di jàngal nit ñi ñu may fay comme su ma demee nii tournée man lu mu tuuti tuuti lu mu gàtt gàtt dina am ay tubaab yoo xamante si ni dañuy bëgg affaire yi booy dem joxaale leen bongo yi bàyyi leen ko fa jàngala leen ay affaire man école laa ko bëgg a def fi mu toll nii ne ci leneen. sa carrière ci kii bi bongo bi ban moment la gën a saturé ci yow ban moment la gën a métti ba nga yegg si fii nga yegg si tey. ay côté 2009 2010 la bu affaire yi gënoon maintenant booba daanuñ woon fay dama daan dem di wëri ay xew da ngay wëri su ma demee wëri gis xew bi ni ñëw woyaan ñu may ma dem sama yoon booba demoon naa bay bëgg a bàyyi sax naan liggéey lépp liggéey la ndax boobu ñu ngi fay tëggkat yi te bongo boobu nit ñi kiyuñ ko woon teguñ ko woon fenn boobaa ndax booba metti woon na mais dama ñëw nii naa ko gëm rek liggéey la ndax bongo bu njëkk ba tegu woon fenn ndax tey dem nañ léegi ba bongo dina ci plateau yi dina ci télé yi di def international kon bongo léegi dem na ba bokk mooy loo ne rek yàlla jàppale da ngay gëm rek gëm li nga gëm rek nekk dina mett nag ndax njëlbeen boo gis day mett tey réew mi info am na ñu njëkk ba muy door a jóg am na ñoo xam ne seetaanuñ ko woon mais léegi mu ngi def buzz ndax lan forcé na boppam caméra yi bari nañ waaye moom mu ngi jël situ boppam ni ci internet yi laa koy def te internet fi mu toll nii moom mooy àdduna moom mooy réseau monde bi laa yor sax fi ngeen defee réew mi foofu la bokkee moo tax nag man ma nekk sama yoon jàpp sama yoon di liggéey ba tey lii vie ñaa am ko demoon naa bay xàddi nag ba bëggoon a bàyyi taasu bi bàyyi tëgg bi bàyyi lépp mais yàlla buy defar day mel ni kuy yàq tey nag njariñ laa ngi ni tey ku ne bëgg naa doon doom bongo kat li may wax naan ku ne bëgg naa doon doom mbër waaye tey ku ne bëgg na ngaa ndax vie ñaa bongo. naka nga gisee showbiz bi ak xale jigéen ñi nan nga koy dundee ak ñoom. showbiz bi kay ku ci ne sonn moom man moom dama cee sonn moom xale jigéen ñi moom mooy loolu xam nga xale jigéen ñi moom boo doonee benn kii xam nga rek yaa ma gën a naw mën a yéegal mën a yëngal xale yi dañ lay fan dañ lay bëgg man nag ñëpp samay xarit lañ ba ci yow sax sama xarit nga pël bu rafet. bien ñu bëgg xam ban mbégte ngay mën a toog di ko xalaat bu la gën a neex ci sa àdduna. voilà man bi ma jëndalee sama yaay kër laa gën a kontaan sama àdduna voilà ci bongo yi laa ko amee boobu ma gën a neex ci sama àdduna. léegi naka nga gisee affaire mystique yi soxorante bi showbiz bi tar na ku ne xam na ne tar na ku wax ak ku waxut naka nga gisee soxorante bi mais dama bëgg nga wax mu leer nga leeral la nit yi noo koy dundee ak noo ko sentiree loolu. xam nga buy àdduna bi yëpp di la football na yàlla doon sa entraîneur bu noonee sa entraîneur rek nga am ndam li nga wax dëgg la aar bi dafa metti ku jiitu sonn man mii di wax ak yow nii rek li ma jiitu nii rek dama cee sonn maa ngi wax ci télé laa nekk te yàlla moom mooy maye wërsëg yàlla moo koy jox jaam bi danoo war a nangu ndogalu sunu borom te bàyyi defalante geeg liggéeyante beeg yàq bi man de barki sëñ Abdou Karim mi ma yaakaar àdduna ak alaaxira rus naa dem ci sëriñ naan ko liggéeyal ma diw taluma ko maa ngi nekk ci li ma nekk xale yi pare yi xale yi kerem fraise yi xale yi Sénégal yi xale yi àdduna yi vie ñaa bongo leen sax moo tax man yàkkamtiwu ma dara def ma dara l'essentiel ku ci xew la daal bëgg sa xew neex di nga ni yaay booy dan may takk wol ma vie ñaa bongo man moom moo ñooy samay sëriñ man mais toog ci ay sëriñ naa liggéeyal ma di ndax li ma nekk nii mënatuma ci liggéey nit ndax kenn jiitootuma ci au contraire vie ñaa la ñuy def waaye damay muñ rek teg lépp ci loxoy yàlla mooy sama entraîneur man. naka nga gisee tamit suñu réew mi yaa ma gën a xam ci gars yi dañuy ne dëkk bi dafa dëgër ñii ne dëkk baa ngi dox naka nga gisee liggéey bi ak suñu gouvernement bi affaire yooyu et tout. waaw réew mi nag moom dox na doxul man de xaw ma sax gisoo ay journal yu bari duma koy seetaan man xaw ma lu am ci réew mi bu dul internet bi seen réew mi info bi ak internet bi dugg ci réseaux sociaux yi yu ci bari télé xaw ma ci dara bu làmb amut wala ay film aw ma jotu toog di seetaan télé réew mi nag man géer ñi ñooy sama réew ñooy sama lépp ndax ñoom ñoo may teral suñu xewlee ñoo gën ci man ñoo gaaw ci man kon man mënuma dund lii réew mi di def nit ñi nag damay dégg ñu naan réew mi daa mett Sénégal doxatut dëgg la mett na ci ñëpp bu ñëpp yuuxoondoo rek xamal ni fa booyee pënd mett na ci ñëpp mais man moom maa ngi sama yoon rek di ñaan yàlla président bi fi nekk na gën a gestuwaat gën a xoolaat gën a defaraat xam ni Sénégal gi sunu Sénégal la ñoo ko moom fi la ñuy yendu fi la ñuy fanaan xam nga bu déggee message yi jàll ni ci nit ñi ak jaam ñi ak doomu aadama yi mu gën a bàyyi réew mi xel gën a liggéey ndax ku ne xam ne ni njiit daa metti xam nga liñ ko sas nag mu yenu ko teg ko ci boppam yàlla na ko ci yàlla jàppale
mu yokk ci loolu rek laa am lu ma ciy wax ñu ngi koy lancer message boobu noonu ni ko réew mi Sénégal ku ne ngi xëy di wax ku ne ngi xëy di wax waaye na liggéey rek xam ni ku jiitu sonn te li mu mbébét ci lu baax nag laa wax yàlla na ko ci yàlla eggale kuy def di yàq yàlla na la yàlla baare voilà. am nga soxna wala amagoo soxna. amaguma jabar mais maa ngi wër xanaa internet bi ma toogee boog dina am xale bu ñëw ni ma Vieux sama waay moom mu ngi may ree rek amaguma c'est pas marié moi léegi nag maa ngi ni man Vieux Bongo man xale yi ñëw ma takk la waaw amaguma. yow ma dégg xale yi dañ laa dar ne dar mango. waaw dar mango ba ci lan dar yow aar bi ñu nekk fan nii dañ lay fan ñi dañ lay bëgg yow xam nga loolu chaque jour nga daje ay góor yoo xam dañ naan pël daf ma neex dama ko bëgg ndax ci li nga nekk ak sa style nit ki sa style dañ lay bëgg te yàlla tax mu metti ñu jàpp la mu neex ñu jàpp la loolu lay mbëggeel gu dëgg waaye tey dama la fan Vieux Bongo mooy génn télé ak mën a solo léegi laa kërëb ngeen nekk benn laps temps bàyyi la kooku daf la fan loolu du mbëggeel man damay bëgg ku bëgg te yàlla tax mu metti mu jàpp ma même bu bongo yi amatut taasu amatut taar bi feeling bi jantal bi dara amatut nga jàpp man loolooy mbëggeel loolu laa gëm. bongo yi da nga jàpp ne mën na la yóbbu ba fan nga bëgg a yegg ak bongo yi. bongo yi wër ak moom àdduna su ma wëree ba doyal dem nag màkka toog léegi jaamu yàlla waaw toog di jaamu yàlla loolu laa bëgg si wër ak moom àdduna. Vieux Bongo xam nga ñu ngi commencé wër sax ñu ngi dugg ci kaaw bi di defar di jaay affaire yi ñu ngi defar muy nice mais dama bëgg bongo wër monde entier ndax tubaab yi bëgg nañ ko américains yi bëgg nañ ko naar yi bëgg nañ ko espagnol yi bëgg nañ ko ndax yooyu yëpp dem naa fa toog ñu bëgg accord bi bëgg style bi bëgg art bi te du déranger looloo tax kon nag su ma demee nag ba wër foofu yëpp ma wër ci kàttanu yàlla ak mbaaxam toog jaamu yàlla def na yàlla dama naan may na ma lépp dem nag màkkatal mu karamat siyaari Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog nag léegi yor sama kurus nag léegi xool ñenn ñi ci nekk ñu xam ni kat kii nii ba mu nekkee ci lii nii am na ci lii dem na ci fii lii lañ ko ci may léegi laa kërëb pour bëgg ndax boo jiitoo rek référence la boo xasee ba jiitu rek royukaay nga ku nekk sa gannaaw rek day xool ki ne ci kanamam la muy def bu bëggee roy lu baax day xool ni pël wala mu xool Vieux Bongo ni kii de li mu def nii bëgg naa ko def ndax ñoo bokk lu ñuy yëngu ma ak moom mais ñi bëgg lu baax ñu ngi bëgg lu baax ba tey ñi bëgg lu bon ñu ngi bëgg lu bon ba tey waaw. temps yee gis nañ la ngay yëngu ci wàllum kii ba def fi tourné fi clip boobu lan la jural. clip boobu noonu dem naa fi man mooy li nga wax ni su ma demee parensaay nii su ma demee ay soirée sénégalaise muy fii Sénégal muy Europe su ma demee ay soirée sénégalaise danaa def playback. su ma demee dama fay fekk samay nawle artistes yoo xam ne ñoom ñu ngi toog foofu Europe ñii dañuy tëgg sabar ñii di tëgg tama su ma demee def samay playback ba pare ñu jàppal ma tëgg ak ñoom soirée sénégalaise yi taasu nit ñi wayaan leen su ma paree ñu fay ma dem sama yoon dañ may jàppale foofu. fii Sénégal yaa ngi def ay soirée comme ni ko gars yi di defee wala de commencé ko. jot balaa amatut xam nga la moo tax jot balaa amatut man li may tëggee dafa metti pël ñi may topp ak ñi may suivre xam nañ loolu man damay xëy 1h laay génnee sama kër. 2 heures du matin wala 1 heure laay duggaat sama kër tey artistes yu bari yi ngay gis ñuy tëgg ay soirée tey heure bii ñii ñu ci bari boo leen wooyee doo leen jot ñu ngay nelaw wala ñu ngay reposé wu. Vieux mënut xëy man yàlla mayuma loolu may na ma baat car macha allah su ma taasoo nit ñi dañ ma dégg mais kenn du la jox lépp nga jël lépp mënuma xëy 1 heure sama kër di tëgg ba guddi te yëpp te lépp damay yuux bëgg a guddi gi man. gis nañ ne jamono yaa ngi yëngu ci ay woy ba dugal ci benn clip boobu noonu fan la yóbbu ak loo ci gis ba njëriñ la amal. voilà ma ne la clip boobu noonu soo demee soo génnee nit ñi dañuy soxla ay playback soo defee sa playback ba pare jël say instrument gars yi jàppal la nga tëgg taasu def li ngay def nit ñi jàkkaarloog yow teral la nga ne ci leneen looloo tax clip dalay gën a yëkkati dalay gën a may valeur ci sa liggéey ndax am na foo xamante ni boo fa demee tey mën nañ ni Vieux bul tëgg ban son nga am wala dara ma ne leen son nangam ñu jël ko ci internet bi wala nga joxe CD loolu tax clip baax. tey ku ne xam na ne bongo maan dañoo bëri Sénégal waaye tey buñ doon lim kenn du la fàtte tey mun nañ ne ci roi yi nga bokk. taalibe laa de bàyyi leen di ma wax roi man ab taalibe laa bàyyi leen rek ma ne ci gannaaw gars yi pël taalibe laa. léegi bongo yi ngay bongo nii muy neex xanaa di ñu ñamal tuuti taasu ñun waa Rewmi Info.
réew mi info. xam nga réew mi info. info réew mi dafa bokk xam nga fi ngeen génnee bagages yi moo garaaw télé bu ne am na fi internet bu ne am na fi réseaux sociaux bu ne am na fi waaye info réew mi dafa ñëw nii réew mi moom moo ma saf danañ dugg kër artistes yi dugg kër ndaanaan yi dugg kër kilifa yi def ak ñoom ay affaire te fañ koy defee ak fa muy jàllee loolu ñooñu kilifa yi artistes yi ñëpp ku ne chaque jour yaa ngi xëy di nekk ci réseaux sociaux yi di ci xool sa bopp kon réew mi info fi ñu innee affaire yi daal dafa tombeek crème fraîche. Dakar gi ñëw. mango baxal waaw. waaw may ñu tuuti ci taasu bi tamit. waaw danañ taasu waa réew mi info ba mu neex. ba mu neex. nee naa la ñun ñoo koy yëngal. non danañ mbeeraay wax ak réew mi info dafa yëngal Sénégal te xew a xew. info réew mi lu mu wax. yëngal Sénégal info réew mi la dinañ ko wax tey ba mu neex yëngal na Sénégal e xam nga ñu may wayal info réew mi lay wayal ñu xew ci jamono te yëngal réew mi dinañ ko wax info réew mi moom da lay wayal Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu gaañ yeewu leen info réew mi la mu indi mat naa bàyyim xel dugal réseaux sociaux xool ci sa bopp gis si njariñ info réew mi lay wayal hey pourquoi ça qu'est-ce que c'est que ça comment dire ça info réew mi ñëw ñun duñu wax pourquoi ça info réew mi jar na ko yéen ñaa moo koy wayal dinaa ko wax jéy ba mu neex yéen ñeen a riis dugal réseaux sociaux ba moo nga fa dugal ca WhatsApp ba moo nga fa demal ca Facebook ba moo nga fa wëral réew mi FM ñun dinañ ko wax réew mi FM tamit wayal ku baax jéy ba ma way koo de garmi la yéen a mën lu baax fi ngeen génnee moo saf si waa li dara fay ko ci àdduna kër ngéwél laa lay tegal de waa fii ban message ngay jox sa fans yi. nit ñi di leen wax naan fans yi chaque jour fiñ jàpp baax na li may wax ci xale yi rek yéen fàttewu leen Vieyña lu ngeen mën di def Vieyña moo leen gënal lu ñu xewle ni Vieyña Bongo na ñëw def ko kon man dama leen di ñaanal lañ séentu ci man yàlla bu ñu am lu leen naqari ci man rek te saa yuñ ma woowee attaqué naa leen pour bégal leen seytaane randu li may wax naan seytaane looy àbbu almet di xoolaale seytaane yaa ñu lëjal yàgg sa lex yu didim te ñi ma yàlla booleel waaw tey laay wax ba mbaam génn sama gémmiñ tey dina mel ni tufe jaan yàlla si pël xam nga dañuy wax kenn mënu ko danga koy jekku ndengeñ ko dóor ko mbot mu dem ardo wax bu juree doom nu muy sant déglu kon tey dañuy wax rek teg ko ci taa réew mi info di xool sama rakk yi exemple xoola ñii ni tey kii takkam maa ko tëgg te ba may nekk ak ñoom madame Diagne mi amul jëkkër aram séeri Amadou ba ñu nekk nii la ma yàlla booleen ñoom ami samay rakk lañ ak ñeneen ñoo xamante si nii lu ñu xewle rek ni Vieyña kon ñooñu dama leen ñaan li ngeen di séentu ci man ba lu ngeen xewle jël seen teraanga di ko def ci man yàlla bu seytaane dugg foofu noonu may ñëw gën di leen bégal man awma ay fans ay supporters la am ñu bëgg Vieyña Bongo loolu laa am man de barki yow mal xiyam xaw naa fee yëngu sax nag Viey ñu ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm ci seet si bi ñu la seet si ak Info Star nee naa leen chaque jour nii lay demee saa ngeen ko bëggee Viey ma bëgg nga tàggatoog sa fans yi sa soppee ak suñu mbokk internet yi ñuy seetaan. waaw di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax yàlla def fi jàmm xale yu jigéen ñi amagul jëkkër yàlla may leen boroom kër ñi am nag jabar nañu gën a téye seen jabar yi sama nawle yu góor sama mbokk yu nit ñi sama doomu ndey yu góor yi laay wax sax baay faal yeeg yaay faal yi fi nekk ñi yàlla booleeg seen boroom kër yi nañuy jàppale jigéen ñi jigéen xelam matut goro yi génn leen ci sëyu xale yi jigéen ñi njëkk yi dee leen dugg lu ngeen xaj ak fu ngeen xaj ndax ñaar ñu bëggante boo ca mënee def lu rafet def ca lu rafet mooy li may taasu man sama taasu yëpp ci sëyi la goro yi njëkk yi damay dem parensaay di tëgg xew goro yi naan ñun danga ñuy xas rek du xas mais dama gis xale yi jigéen damay toog ak ñoom ñu may expliquer yi ñuy dund ci seen ndax tey goro mën naa tëb dóor wala goro mën naa toog di tàcc ci kër njëkkee di sos
te sa doom ja tax ngeen xeex ak loolu di bañ xale bu jigéen baag yooyu noonu bu ngeen tëddee guddi wéet moo koy bégal moo koy jooyloo li ma naan sa série li mu la jaral xam nga loolu te fi mu toll nii def na bës ba ku ne nga koy way fi mu toll nii dama koy taas ak moo baax yooyu yëpp ci xeetu ay folaa koy jëlee ci xew sa série li mu la jaral nga bàyyi yaay nga bàyyi baay saa bu ko soxlaa nga aj mu bundang xam nga yooyu xale yii tax duñ ma mën a bàyyi ndax yi cuuc seen xol yi vie ñaa koy taasu moo koy wax yaa ko def dañ koy wax pël fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko ana pël xam nga yooyu yii yëpp ay création la yoo xamante si ni ci bongo lañ koy defee di wax nag yéen ñi bëgg vie ñaa yàlla na ma yàlla de booleeg yéen di nuyu Assu Njaay madame Diène di nuyu Nogay madame Top di nuyu sunu maam ji nga xamante si nii ci kër gi la nekk lu ma neex laay def ci kër gi Adja Ami maire bu baax boobu nga xamante si ni mbaaxkat la yaayu Njaase yaayu Malick di nuyu waa koñ bi ma dëkkal nga xamante si ni dañu baax bëgg vie ñaa ci ñaari tali gi yëpp Grand Dakar Zedo Bourguiba jëppal benn tali fépp ci Sénégal maa ngi nuyu ñiy bëggee vie ñaa te mënuñ ko gis di nuyu tamit sama jigéen bu baax Kourani Jara moo def lii ma sol tey jii nii mbokk ndey madame Marega ñoom it ñu gën ci man Adja Ndey Amilo gaynde siraxu jokkumba aale mi ci ndaam yaay Vitu yaay Marème yaay Abi barki démboo Njaay bi ma demee Paris doomam dafa jëflanteek man teraanga teral ma kon man def lu rafet rek laa xam ndax ñi baax ñi ñoo bëgg vie ñaa te bëgguma tey ñu may gis mukk ci yeneen yoo xamante si ni dañ may jéppi moo tax man kon damay jubal rek nekk coono bu baax ndax ñoo ma yéene tey fi ma àgg ñoom la kon damay ñaan yàlla buñ gisul leen na xari ci man. nee naa leen nii lay demee à chaque fois ak Info Star ci biir Info Réew mi nee naa leen ñun ñoo koy yëngal ba mu neex di béggee suñu mbokk internet yi duñ taaye di leen béggee parce que yéen a fi ne ñu nekk fi doolee jën ndox la nee naa leen kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ndax téeméer yu la bañ ba tax na duma fàtte faat ka këpp la jéeri borom Kaolack moo jaar ak man fii tey di sant vie ñaa bongo mi ñu seet si woon au passage di si nuyu Saliou Diallo sama rakk sama xarit caatu yaayam Wëz kenn du ko fàtt séeri Karimotu